lépp mat na. njiitu diine yi nee nañ Pilaat borom réew mi Yeesu ku doy waar la te dafa bëgg doon buur. ndax dëgg la Pilaat laaj ko Yeesu waaw buur laa Yeesu tontu waaye du ci àddina si. Yeesu deful dara loolu la Pilaat wax amul luñ ko war a daane kon dinaa ko bàyyi mu dem. waaye mbooloo bi di yuuxu na dee daaj ko ci bant ba mu dee. kon Pilaat santaane ay soldaam ñu dóor ko ay yar teg ci boppam galak dëkk. kon ñu yen ko bant bi ngir mu yóbbu ko fiñ ko war a daaje. foofu soldat Rom yi daaj Yeesu ca bant ba ñu daaj ay loxoom ak ay tànkam. Yeesu nekk ci diggante ñaari saay-saay. booru midi dëkk bi yëpp lëndëm ay xaritu Yeesu di jooy. jiitu diine yi di ko ñaawal muccal na ñeneen ñi waaye mënul muccal boppam. Yeesu di ñaan bàyyi baal leen. bi muy waaja dee Yeesu ne lépp mat na. nii la matalee li mu war a def ngir mbëggeelam ci ñun. Yusufa kenn ci ay taalibeem jël néew bi dugal ko ci bàmmeel bu bees. ñu bërëng doj wu rëy ci bunt bi muy bés bu yaa lool te tiis ci àjjuma.